moo ngi nii jamono yii nii may wax ngeen di àddu ñu ngi ci oto man la Macky sa baay ñëw na Macky sa baay ñëw na président mi ngi noonu di saafonteeg ndeysaan góor gi mag la góor gi mag la góor gi mag la góor gi mag la ndeysaan mi ngi saafonte ak président Ousmane Sonko ndeysaan mag la de waaye mi ngi saafonte ak président Ousmane Sonko ndeysaan xam nga lii Serigne baa ngi nii président Ousmane Sonko fu mu dem saafonteeg ñi nga xamante ne ñoom ñoo di population. waaw mi ngi noonu patriotes yi ñu ngi leen di ñaan ngeen mettre les cœurs ngir yàlla daf leen les cœurs ñu protéger live bi ñu ngi commencé di dagg ñu protéger live bi s'il vous plaît donc yéen a ngi dégg xale yi Ourossogui Macky sa baay ñëw na mi ngi ok. waaw mi ngoog lii nag la ñuy bañ askan bi gis ko lii la ñuy bañ Sénégal gis ko titre foncier amatu fii mi ngoog jeex na tàkk. mi ngoog lii la Farba Ngom Macky Sall maître Moussa Bocar Thiam lii la ñu bañ gis lii la ñu bañ askan wi Sénégal ak Afrique gis li xew fii nii ci Fouta di ñuy génn rek du caravane yàlla xam na ko di ñuy ñibbi war a dem Matam nii waaye population bi mi ngi génn lii la ñu xam ne lii la ñu bëggul ne ko nit ñi gis lii la ñu bëggul Ousmane Sonko ak ñi mu àndal am fii nii yàlla may na leen ko moo tax ñuy sànni ay xeer di jéem a saboté yéen a ngi gis la gendarmerie au fond qui veille au grain. Sonko ari hayo Sonko ari Sonko ari hayo mina hayo Sonko ari hayo mina hayo Sonko ari Sonko ari. Et voilà lii lañ doon bañ lii la ñu bëggul population bi génn moo tax ñu leen di intimider di leen sànni xeer indi fi ay nervi pour que population bi ragal a génn di jéem a sànni ay xeer di jéem a saboter mais la détermination de ces jeunes là elle est inébranlable lii la yàlla def regardez à perte de vue et pourtant président Sonko wax na ba pare ndax nee na leen nañ ko may mu dem Matam waaye jeunes yaa ngi nii. mi ngoog mettez les cœurs s'il vous plaît et sécurisons ensemble li nga xamante ne moom moo di le live le président Ousmane Sonko dans le Ourossogui ci xolu Fouta lii de la ñu bañ moo tax ñu yabal ay nit recruter ay nervi jëlee leen feneen fu dul fii ci Fouta pour ñuy sànni ay xeer pour ñu attaquer ñi nga xamante ne moo di président Ousmane Sonko ak ndaw yi mu àndal gis nga lii la nii la ko Fouta teeroo lii mooy la réalité du terrain weddi gis bokku ci. Le changement est en marche ici dans le Fouta. Ourossogui est dans la dynamique Yewwi Askan Wi, celle portée par le président Ousmane Sonko. Allez le Sonko, allez le Sonko, allez le Sonko, allez
ndeysaan sunu yaay yi regardez devant comment les gens attendent le cortège du président Ousmane Sonko xool leen ñu nekk ci kanam a kanam mi ngoog ku mën na def Fouta dugal na changement Fouta choisir na dugg ci li nga xamante ni moo di le train du changement lii nag la ñoom Farba Ngom ak ñi mu àndal lii la ñu bëgg a xañ yàlla xam na ne même ñun fi ñu nekk ay brouilleur sax mi ngi fi dynamique de changement bi am fii nii ci Fouta doy na waar le Fouta répond présent mbir yaa ngoog mbir yaa ngoog mi ngi noonu ñu ngi génn Ourossogui pour dem fi nga xamante ni moo di Matam daanaka distance bi sorewul bëriwul waaye population bi moo génn population bi moo génn président Ousmane Sonko mi ngi noonu ndeysaan ak xale bi yëkkati na loxo bi lii la yàlla dogal ndeysaan lii daal la ñu bëggoon a xañ askan wi moo tax ñu indi fii ay bisu nervi pour intimider la population pour xoxatal population bi militant Yewwi Askan Wi ak population Ourossogui pour bu ñu génn accueillir ki nga xamante ne moo nekk ci seen xol le président Ousmane Sonko ndax tey image yi nii défaite du ko gën a mag ci ki nga xamante ni moo di Macky Sall image bi la ñu bëgg nëbb askan wi moo tax ñu fay ay agence yu am solo pour ñu saboter suñu ay live loolu moo tax ñu jël ay bisu nervi sotti leen fii ci Ourossogui ak ci Matam pour ñu intimider population bi ñu ragal ñu naan leen ku génn dañ lay rey boo buñ la reyee yow yaa perte dynamique tiitalaate boobu noonu moom la ñu newoon moo tax jamono yii nii population bi fippu génn ànd ak président Ousmane Sonko malgré que président wax na jàmm ko indi nitu jàmm la àndal Ourossogui ay dëkkam la fépp fu mu dem ci Sénégal dëkkam la ci fii nii Ourossogui ñi ngi fàttali rek au début de notre caravane du président di génn saafonte ak askan bi waxtaan ak ñoom ba pare boobu la ay nervi yoo xamante ne dañoo retranché ci këru maître Moussa Bocar Thiam ki nga xamante ne mooy maire Ourossogui bokk ci APR foofu la ñu taxaw di sànni ay xeer waaye suñu sécurité ñëw faxas leen gérer li ñu war a gérer progression bi continuer leader yi nekk ci yoon di continuer yéen a ngi seen gyropare gendarmerie nationale ñu ngi ca ginnaaw ñoom la ñu bàyyee ak problème bi ñu gérer ko dóor leen ay lacrymogène ñun ñoo ngi progresser c'est ça la réalité de Ourossogui aujourd'hui Ourossogui est sorti massivement pour accueillir le président Ousmane Sonko c'est même pas pour l'accueillir mais c'est plutôt pour gunge ko mu dem Matam Matam c'est à 10 kilomètres de Ourossogui waaye daanaka mën naa la ne dox nañ ci doxuñu ci lu bëri ndaxte nit ñi ni ñu bëree ndax nit ñi ni ñu génnee la progression a été lente donc ndànk-ndànk la ñuy def ba àgg fi nga xamante ni ba génn Ourossogui gis nga oto yaa ngi tiré parce que il faut que ñu gaaw a àgg Matam bu dul loolu rek dinañu guddee dem fi nga xamante ne moo di Ranérou après Linguère la ñu war a àgg te waa Linguère ñu ñuy xaar bu baax a baax.
boko laalee dinaa la dóor boko laalee dinaa la dóor boko laalee mi ngi noonu les images inédites ici à Ourossogui, cette marée humaine qui accompagne le président Ousmane Sonko, qui a passé la nuit ici à Ourossogui après une très belle caravane et un accueil chaleureux des populations de Ourossogui. Nous sommes ce matin en route pour Matam, mais la population est sortie pour accompagner juste l'espoir de ce peuple, le président Ousmane Sonko et les leaders de Yewwi Askan Wi, juste ba ñu génn dëkk bi. Donc gunge la rek du benn mobilisation gars yi dañoo génn rek pour gunge le président Ousmane Sonko ba mu génn fi nga xamante ne moo di Ourossogui ndax Matam la ñu jëm démb defoon nañ caravane bu am solo ak Barthélémy Diaz donc loolu kese la du lu ñu préparé c'est quelque chose de spontané Matam ak Ourossogui c'est 10 kilomètres mais génnaguñu Ourossogui bu ñu génnee Ourossogui loolu moo tax oto yi di tiire nii pour ñu mën a gaaw àgg fi nga xamante ni moo di Matam. Après Matam dañu war a def état bu Ranérou fi ñuy xaar après ñu dem fi nga xamante ni moo di Linguère tey loolu mooy l'agenda aujourd'hui ici dans le Fouta qui accueille dans son cœur au rythme des applaudissements, au rythme des hymnes à la gloire du président Ousmane Sonko et des leaders de Yewwi Askan Wi ñi ngi gunge fi nga xamante ni moom moo di la délégation ba ñu génn dëkk bi nga xam moo di Ourossogui. mi ngi noonu ñoo ngi Ourossogui à la sortie de Ourossogui même fi nga xamante ne nit ñaa ngi noonu macha allah ñoo ngi romb fi nga xamante ne moo di aéroport bi jàkkaarloog ki nga xamante ne moo di le camp militaire Amadou Diaw nekk fii ci sortie Ourossogui comme ni ngeen ko gisee le président Ousmane Sonko moom moo nekk fii c'était plutôt le centre hospitalier régional hôpital bi moo jàkkaarloog camp militaire Amadou Diaw ñoo ngi ci sortie bi xale yaa ngi noonu xale yaa ngi nii président Ousmane Sonko mi ngoog askan baa ngi noonu askanu Ourossogui moo ngi noonu ñu ngi fas yéene gunge Ousmane Sonko ak les leaders de Yewwi Askan Wi ba ñu génn Ourossogui jëm fi nga xamante ni moo di Matam Matam di dëkk bu am solo Matam daanaka mën nañ wax ni c'est la capitale du Fouta. mi ngi noonu une progression difficile oto yaa ngi xëcc lu ñu mën waaye
askan wi nanguwul ñu bàyyi ñu génn Ourossogui ndeysaan standing ovation mettez les cœurs pour Ourossogui mettez les cœurs pour sécuriser le live ndeysaan xoolal ñi nekk ci buntu hôpital ba ko ari comme ni ma leen ko waxee l'objectif waaye ko gisee noonu muy camion bi nga xam ne day jaay soble Ousmane Sonko et les leaders dañoo romb bu ñu def saako soble daal di ko jëpp li nga xam ne Ousmane Sonko may nga ko muy camion boobu ngeen seen nga xamante ne day jaay soble bu ñu def benn saako soble may ko président Ousmane Sonko Allez, Karel, bonjour. Allez, Linguère. Madame Noumata. Waaw mi ngi noonu programme journée bi Ranérou la daal ci def Matam waaw mi ngi noonu ñu ngi ñuy gunge ñoo ngi jëm fi nga xamante ni moo di Ranérou ñoo ngi jëm fi nga xamante ni moo di Ranérou àgg nañ ci buntu dëkk bi fii la dëkk bi yem daanaka loolu moo waral ne président xaw a marqué pause tuuti xam naa day naxtaan ak xale yi ndax gunge gi il faut ñu teel a àgg fële ca Ranérou